set gént yoo xam ne boo ko géntee mu yàgg wala mu gaaw incha allah danga ko gis ci sa dund. Set gént yooyu yan ak yan la, ak yan heure nga koy gént nga gaaw koo gis, ak heure yoo xam ne boo ko géntee bala nga koo gis dana yàgg lool. Loolu danañ ci ñëw incha allah ci ak ay leeral. yow mi nga xam ne yaa ñuy seetaan, bu fekkee abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné. du la jural dara, da ngay bës fi ñu bës s'abonné rek, mooy nekk dugg nga ci chaîne bi, nga activer cloche de notification bi, nga xam ne lépp luñ envoyé ti rek dañ ci jot. bu ñu fàttee tamit may ay like, mooy ay j'aime, ngir chaîne bi gën a jëm kanam incha allah. dal leen ak jàmm. yow mi nga xam ne da nga bëgg a xam sa diine, moo xam mokkal alquran, moo xam mën a liir, xam sa diine, loo xam ne ab jullit mënul ñàkk mu xam ko ci diineem, daara almunir ubbil na la ay buntam. bu fekkee da nga koo bëgg ci côté boo xam ne individuel la, nga ko bëgg ñu lay jàngal di la envoyé cours yi ci whatsapp, ngay jàng noo ko bëggee ci nu mu gën a gaawee, loolu mën na nekk incha allahu taala. bu fekkee tamit da nga bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi tamit mën na nekk. bu mu ci doon rek incha allah jokkoo la ñu ci numéro yooyu ñu affiché, incha allah danañ la wax yan condition lay doon, ci anam yoo xam ne yu yomb la, yu noppale la incha allahu taala. dal leen ak jàmm. mbokk yi, gént am na ñoo xam ne luñ gént gis ko, am na ñoo xam ne luñ mën di gént dinañ ko gis. loolu nag mun na aju ci cellte nit ki ni mu selle, mun na tamit aju loo xam ne mayu yàlla la rek, donte sax koo xam ne sellalul waaye lu mu gént da koy gis. am na ci gént yoo xam ne nag képp koo xam ne gént nga ko, moo xam nga bokk ci xaaj bi wala ci xaaj bale, incha allah lu mu yàgg-yàgg danga ko gis. moo xam mu yàgg wala mu gaaw danga ko gis. yooyu lañ fas yéene waxtaane tey incha allah. ak yan heure yoo xam ne boo ko nelawee loo fa gént maanaam day gaaw a ñëw, li gaaw a ñëw la incha allah. ak yan heure nga xam ne boo fa nelawee tamit loo fa gént mën na yàgg nga saw koo gis. gént yooyu kon bi ci njëkk mooy gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko gisee mooy danga ko gis, lu mu yàgg-yàgg balaa ngay dee danga ko gis. kañ nga koy gis nag, am nañu ne am na ñoo xam ne buñ demee bay sukuraat, nga xam ne léegi ñu génn àdduna, yàlla dana leen wan foofu yonent bi. am ñoo xam ne nag bu dee nit yàlla yi ñi nga xam ne dañuy sellal, mën nañ sax commencé di ko gis fii fekk ñi ngi dund, seen dund jeexagul. waaye ala kulli xaal yonent bi wax na ci xadis bu wér ne képp koo xam ne gis nga ma ci ay nelaw danga ma gis ci lu dul nelaw. waaw loolu la wax, ku ma gis ci ay nelaw danga ma gis ci lu dul nelaw. am ñu ne nag gis googu keroog yowmal qiyaama la, am na ñu ko firee noonu. waaye boo ne keroog yowmal qiyaama la, su boobaa du am sens, ndax keroog yowmal qiyaama ñëppay gis yonent bi. waaw ñëpp ñoo koy gis, amul xàjj ak seen. kon nag gis googu kon fii la, fii lañ ko mën a déggee incha allah. kon ku gént gis ko danga ko gis incha allah. waaye gént yonent bi salaa salaam it day firi réussite, day firi barke, day firi ay xéewal, day firi génn ci ay jafe-jafe. jamono bi nga koy gént bu fekkee da nga nekkoon ci ay xat-xat ak ay jafe-jafe, mooy danga ci génn incha allahu taala. dana firi tamit ay bonne nouvelle yoo xam ne day ñëw. gént yonent bi salaa salaam mooy lépp yiw ci àdduna ak ci àllaaxira, dana ko firi. bu ñaareel mooy gént gis kenn ci saxaaba yi, kenn ci saxaaba yi nga gént gis ko, mooy dana firi ne maanaam la muy tegtale danga ko gis. maanaam saxaaba boobu lam siiwee woon ci wàllu jikko, wala lam siiwee woon ci jamonoom. bu fekkee da nga gént masalan Seydina Usman ibnu Affan, fekk boobu yaa ngi wut alal wala yaa ngi wut liggéey, mooy danga ko am ci lu gaaw, da nga gis liggéey boobu incha allah. da nga am xaalis tamit balaa ngay génn àdduna, da nga am alal. waaye tamit jikko yi nga xam ne moom la nekkee woon, incha allah yàlla mën na la ko baaxe. gént gis saxaaba kon boo ko géntee la muy tegtale mooy danga ko dund incha allah balaa yàgg. yàlla mën na defi saxaaba boobu mu won la ko incha allahu taala. gént gis kenn ci nitu yàlla yi, nga gént gis kenn ci nitu yàlla yi, sëriñ si, nga gént gis Seydi Hajj Malik wala ma Abdoulaye Niass wala Cheikhul Khadim wala kilifa yi nitu yàlla yi dul ñoom sax, nga gént gis leen, mooy firi pas-pas boo xam ne bu dëgg boo xam ne am nga ko ci ñoom. te tamit lañ daan taxawee yàlla mën na def yow nga nekk ca, nga sax ca incha allahu taala. mën na firi tamit na danga leen gis incha allahu taala ci sa dund, mën nañ la feeñu, wala keroog yowmal xiyaama danga leen gis incha allahu taala bu neexee yàlla. loolu kon lu am solo la. gént nitu yàlla tamit nag dana firi ne bu fekkee da nga nekk ci ay jafe-jafe, jafe-jafe yooyu léegi mu jeex. bu fekkee da ngay lijjanti dara mu jafe la tamit, loolu dana la yomb. bu fekkee da nga bëgg a tukki tamit, tukki boobu léegi mu ànt.
boo leen géntee daal xamal ne lépp loo nekkoon di ko lijjanti loolu yàlla mën na ko yombal incha allah balaa yàgg, ndax gént leen yiw la ak xéewal ngir jege goo xam ne jege nañ ko suñ borom tabaraka wa taala. bokk na ci gént yooyu gént gis weer, nga gént gis weer wi mu mat sëkk wala sax nu mu mën di toll ci gént ga rawatina bu matee, kooku day firi yiw ak xéewal boo xam ne da nga ko gis balaa yàgg incha allahu taala selon heure bi nga ko gént. day firi kawe, day firi réussite, day firi raw say morom, day firi tamit ay miracle yoo xam ne dina produire ci sa dund incha allahu taala, ay kéemaan yoo xam ne dana xew ci sa dund, am loo xam ne fooge woo ko woon, egg foo xam ne daal yaakaaroo ko woon ak yu mel noonu, dana ko firi incha allah. bi ci topp mooy gént gis jant, gént gis jant bi mu jékki-jékki rek fenk, yàlla boo nekk bu fekk nga nekkoon ci lëndëm nag nga jékki-jékki rek gis jant bi daal di génn subitement, daal di génn, kooku day firi ne jafe-jafe yooyu da nga ci génn ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, na nga gisee jant bi génn noonu da nga ci génnee noonu ci jafe-jafe yi. dana firi ne tamit bu fekkee da nga tëj woon say bunt dana gaaw tijjeeku noonu incha allah, fekkee da nga nekkoon ci ay xat-xat ak ay jafe-jafe mooy da nga ci génn incha allahu taala. bi ci topp mooy gént gis ay biddiw, gént gis ay biddiw kooku ay xéewal ak ay teraanga yu bëree bëri dana ñëw ci façon boo xam ne sax bu bëree bëri, ba boo xam ne fooge woo ko woon wala xaaroo ko woon wala yaakaaroo ko woon. dana firi kawe, bu fekkee ko xam ne am doom daf koo të mu gis benn ci yooyu jant wala weer wala biddiw, muy firi ne yàlla mën na def mu am doom. dana firi tamit ak nguur, tekkiwul na da nga nekk président wala déet, mais da nga yor ndombal tànk wala da nga jege koo xam ne ku nekk ci nguur la, koo xam ne daal dana la dimbale ci lu bëree bëree bëri incha allahu taala. dana firi tamit mucc ci ay noon, incha allah mucc ci pexe ay noon. bokk na ci gént yooyu gént di naaw, gént di naaw tamit dana firi ne yow mi da nga raw say morom balaa ngay génn àdduna, da nga ko gis da nga raw say morom, da nga réussir, da nga am alal ji bëree bëri, maanaam da nga egg foo xam ne daal nit ñi danañ la dégg, moo xam ci alal la, moo xam ci xam-xam la, moo xam moo xam ci lu mu mën di doon incha allahu taala. kon juróom-ñaari gént yi boo ci gént bu nekk rek da nga ko gis ci sa dund incha allah, muy ay changement yoo xam ne mën nga cee teg bët, mën cee teg sa loxo bu neexee yàlla incha allah. léegi nag am na heure yoo xam ne comme diggante tàkkusaan ak timis, bu fekkee da nga fa gént benn ci yii wala loo fa mën di gént loo xam ne day firi yiw, mooy lu baax loolu wala wërsëg woowu wala réussite googu da nga ko gis ci lu gaaw a gaaw a gaaw, day firi ne balaa yàgg rek dana ñëw incha allah. bu fekkee da nga ko gént da nga ko gént ci guddi nag, mooy heure bi biñ tàmm di nelaw, mooy day firi ne bala nga koo gis mën na yàgg, bala nga koo gis mën na yàgg lool. ñu niitoo ko ci gént gi yonent yàlla, maanaam gént gi ñu doon firiloo yonent yàlla Yuusuf, te buur ba géntoon ko ci ak guddi, loolu balaa muy réaliser wu mat na lan ñeent fukki at 40 ans yoo xam ne toog nañ ko xaar mu soog a réaliser wu. moo tax gént guddi mooy gën a yéex a réaliser wu gént boo xam ne diggante tàkkusaan ak timis la. bu fekkee diggante bi nga jullee fajar nag tëddaat, kooku tamit nee nañ balaa réaliser wu mën na yàgg, mën na bañ a yàgg. bu fekkee nag tuuti rek avant fajar tuuti rek nga ko gént tamit, nee nañ mën naa gaaw a réaliser wu incha allahu taala. kon bu ko defee loolu lañ leen indiloon ci seen jotaayu firi gént fii ci firi gént TV, di ñaan ngeen gën a abonné, gën a partage, gën a like. am nañ chaîne ci TikTok firi gént la tudd, ak ci Instagram ak it ci Facebook. ñu leen di ñaan tamit fu ngeen ci dem rek ngeen abonné, may ñu ay like ak ay partage. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.